yi rek njot la ci safara. te loolu may wax nag ñun ak waa Passy yëpp ñoo ko bokk. ay groupe WhatsApp la ñu créé ci koñ yi. Bachir Touré mii ci ñi jiite liggéey bi la bokk. Mouhamadul Bachir Touré mii. ba Omar Ndong ca Kaado xale yi fu ñu mun a nekk ñu ngi def seeni dog di la ko yónnee. ña ca Amérique ak fu nekk ku nekk li nga am yaa ngi koy yónnee. ba ñu am 1,2,450 salaatu faatihi def ko hadiya ci sayyiduna Muhammad. waaye loolu ku ne xam na ne balaa ci kenn am dara bàyyi Cheikh Tidiane si mi fàkkoon ëtt bi moo ko moom. ndax nag li alaaji doon wax léegi ne lëg bu lëkkee aloom da ko gërëmee cooy. ndax ba muy toog ci ëtt bi nga xam ne faalewul ndax cere neen la am wala ngurbaan la am lu mu am loolu lay moste nekk ca la mu nekk. booba yombutoon. kon nag ñu ngi sant bu baax di ko ñaanal yàlla njëggal bu sax ak yërmande ak njabootam ak képp ku mu xam ak képp ku ko xam. loolu nag suñ kado la woon rek ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. bu loolu weesoo ñu may mu nuyu sant yëpp. alxaaji Isaa Samba waxoon naa ko wéttal la soppe la xarit la ci bu baax ci lu bare bari léeg-léeg mu nettali ma histoire yoo xam ne dama koy wax ne dañ ko war a bind ci këyit joxe ko. waaye nag maa ngi nuyu sama nijaay ji ci sama ndeyjoor muy Serigne Mansour Diouf mu ngi dëkk Tiwaawoon mu ngi dëkk presque Tiwaawoon Thiès mook sama yaay bokk ndey ak baay. at bu jot dana bàyyi Thiès ñëw ànd ak man ci gàmmu gi ma kontaan nag lool tey ndax grand frère am Moussa Gueye Diouf bi ngeen xamoon mu nekkoon Suffolk University di interprète traducteur di ko tax bañ a fanaan mooy loolu dafa am conférence suba ci 11h léegi la fi jóge ci presque 23h 22h baas jëm 23h quitté pour jëm Dakar parce que suba ci dafa 11h dafa war a am conférence bu mu war a mun a animé ak waa Nations Unies. damay waxoon naa ko ndoorom ci benn dëj sama nijaay Baabu Korka man ne la yonent bi doon wax bu gisee Saad ibn Abi Waqqaas loolu lay wax aruni xaalan misla xaali ku am nijaay ju mel ni sama nijaay won ma. yonent bi ko daan wax bu Saad ibn Abi Waqqaas dugg see mu ne sama nijaay ñëw na ku am nijaay ju mel ni sama nijaay won ma man it nag maa ngi wax aruni xaalan misla xaali ku am nijaay ju mel ni samay nijaay na ma won. su ma doon judduwaat di tànn ay nijaay yi duma leen bañ a tànn ñoom danaa leen tànn ndax Tiwaawoon na mu toll at bu jot sagal ma rek moo ko tax a ñëw fii te it sama bàyyi ko may werd nag kon wax dëgg yàlla fa tabarakallahu dégg naa ci ñëwam te ay doomam yépp la àndal ñoo fekk sama fii kon maa ngi koy gërëm di gërëm nag jotaay bi ñëpp dégg nañu ci waa Passy rawatina jeunesse bi dégg nañu ci yéen man damay wax chaque jour ne diine ji problème bi mu am du nit ñi mais ñi yor diine ji ñoo am problème parce que nit ñi dañu bëgg yàlla bëgg diine mais ñi jiite diine ji ñoo am problème parce que nit ñi seen cofeel ci diine ni mu mel su nit ñi amee comportement Sayyiduna Muhammad ñëpp baax. looloo tax waxtu wu nekk booy xool sa bopp da ngay xam ne yow li nit ñi xalaat ak fi nga toll li ci manqué dafa bari lool. ndax itamit nit ñi fi ñu lay fonk ak ni ñu la téye gis nga mbubu mbii ma sol nii benn xale bu jaaroon ci daara ji mu ngi Belgique Cheikhu Umar Wan doomu sunu papa Abu Wan moo ma woone ma sëriñ bi sa mbubu mi ci gàmm gi ren maa koy njëkk ndax damaa xam ne su ma yéexee ñu bari dinañ ko njëkk a def balaa moo ko def. bi mu ñëwee yére bi ba noppi Cees la ñëwee yére bi ma ne ma nu may def ma ne ko sama nijaay ngi Cees moo ko indaale te du moom kenn nag yàlla xam na ko am na ci mbubb yoo xam ne léegi laa ko lem maye ko ci guddi gi kon xale yooyu daan ànd ak man ma dañ daan wax ci daara ji naan leen soxlawuma seen dërëm su ngeen jàngee baax na su leen neexee bu ëllëgee bu ngeen paree ba dem bu ma ci kenn wooti bàyyi leen mag yàlla ndax dina ma fay loolu leer na ma nañ kon ku fi bàyyeekoo tamit soo ma nuyuwul yoon faale woo ma awma ci muskila ndax man loolu laa daan wax dama daan ñëw Dakar moom Cheikh Umar moomu mu jël oto 4x4 am fekk ma Dakar soxla bu ma am mooy ànd ak man dox ko ba mu sotti kon maa ngi koy ñaanal malaan mii mu ma waddu yàlla na ko yàlla ma waddu malaanu sutura mu toll noonu moom ak bépp moromam boo xam ne xam naa la waxuma ku ma jàngal waaye bépp ku ma xam malaanu sutura boobu yàlla na la ko yàlla sàng maa ngi ziyaar